أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ fi faral di fi jàngale yu jëm si nahwu ak i'rab moom kese lañ fi jàngale. moo tax ma lay ñaan fekkente ni c'est la première fois ngay tombé suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dolli seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot. su fekkente ne lu ñu fiy joxe tamit lu ñuy wax fii aimé nga ko bëgg nga ko yitteel na la ñu ngi leen ñaan nga aimé vidéo bi na nga ko aimé bu baax a baax na ngeen ko aimé. tey nag suñu leçon tey ñu ngi jàng al manquus wa ahwaalu i'raabihi. al manquus lu muy firi mooy lu wàññeeku. waaw lu wàññeeku jàng nañ si ginnaaw xuruuful illa bépp fi'lu boo xamante ne mujjantal ba alif la wala waaw wala yaay loolu la ñuy wax mu'talul aaxiri. kon manquus boo déggee bu ñu fi'lu bu ñuy wax manquus mooy mujjantalu bu nekkee yaay. mujjantal bu nekkee yaay moom la ñuy wax manquus. ngeen ko jàng moom la ñuy jàng tey bépp mu'talul aaxir boo xamante ne mujjantal bi yaay la boobu la ñuy wax manquus. bépp mujjantal boo xamante ne alif la boobu la ñuy wax maqsuur. kon am na manquus am maqsuur tey manquus la ñuy jàng. manquus mooy bépp fi'lu boo xamante ne mu'talul aaxiri boo xamante ne mujjantal ba yaay la jubur yaa la boobu la ñuy wax manquus. waaw après dinañ ñëw si maqsuur. maqsuur mooy boo xamante ne mujjantal ba bu nekkee alif boobu la ñuy wax maqsuur mais tey manquus daa leen indil ngeen suivre ko bu baax a baax waaw au début à la fin. tey nag mu jox la si ñaari mu indi exemple yi lan mooy i'raabam moo tax na ngeen indi seen kaye te fas yéene bind. waaw man moom dama jël sama temps répété pour ngeen comprendre ko bu baax a baax ngeen mun kaa bind bu baax a baax mun kaa jàng parce que i'rab boo ko bëggee mokkal da nga koy bind di ko jàng. waaw bu leen ko négliger nga xam ne fu ñu la ko laajee tël nga wax. waaw booy bu ñu la yeewee dëgg si ay nelaw saa bu ñu la waxee lan mooy i'rab tël nga wax ça man noonu laa ko bëggee. moo tax ñuy jël suñu temps di sacrifice di jël suñu temps di ko répéter bu baax a baax pour ngeen comprendre ko bu baax a baax ngeen jëlee si njëriñ parce que ñun loolu mooy suñuy yitte. loolu lañu si jublu tamit mooy partager xam-xam bi loolu la ñu bëgg. waaw léegi nag mu ne misaal yi moo tax na ngeen xool seen kaye ak seen bic ngeen bind i'rab yi. léegi mu lay jox fi ay exemple manquus. mu ne la farral jaani fekkente ne fii nag i'rab lañ fiy jàngale nekkul ay firi ay kii wala lii des fois ñu firi si des fois duñu firi. waaw parce que bii bi mooy yéene bi mooy ñu jàngale fi i'rab. am nañ beneen scène boo xamante mu ngi tudd Arab TV foofu lañuy jàngale foofu dañu fiy jàngale arab mooy langue arabe dañ ko fay jàngale lépp la ñuy firi. waaw fekkente ne tamit loolu yitteel na la tamit mën ngaa dem abonné wu si chaîne boobu di Arab TV boobu dañ fay jàngale lugatul arabiya te dañ fay firi kalima yépp dañ ko fay firi si wolof. fekkente ne loolu yitteel na la na nga dem abonné si Arab TV. waaw fii nag i'rab kese dañ fiy jàngale moo tax des fois duñu firi yenn kalima yi duñ ko firi dañuy dóor i'rab bi rek pour ngeen xamee ko noonu. waaw bu ngeen bëggee firi na ngeen dem abonné si beneen chaîne bi di Arab TV foofu dinañ fa jàngal lugatul arabiya dinañ fa jàngal tamit yeneeni fànn lu si jëm si balaaga mantiq ilmul arud ilmul balaaga mawaris yooyu yëpp nañ fa jàngal insha allahu rabbi. waaw mais fii nag naxu rek lañ fiy jàngale fii dañ fiy jàngale naxu suñu paree si yi nañ jël al ajurumi buñ jëlee paree si ajurumi jël mulhatul i'rab suñ paree si mulhatul i'rab ñu jël alfiyatu ibnu malik buñ paree si alfiyatu ibnu malik wuldu buun yooyu yëpp insha allah rabbi nañ si joxe ay leçon. kon na ngeen concentré bu baax a baax nga xam ne lii commencement kese la. waaw naxu xaqiqa bi boobu ñëwagul
instant commencement bi rek lañ nekk si suuf lañ nekk gum lii du dara léegi fii mu ne la farral jaani gis nga farral jaani adala al qaadi naada al munaadi yandamu al baaghi fii fan mooy manquus mooy bépp ismu mooy tur boo xamante ne mujjanteel ba yaay la boobu lañuy wax manquus bépp ismu mooy tur gis nga jaani ab tur la parce que am na alif ak laam al qaadi gis nga am na alif ak laam al munaadi am na alif ak laam al baaghi am na alif ak laam kon yii yëpp ay tur lañ te bépp tur boo xamante ne mujjanteel ba yaay la boobu la ñuy wax manquus bépp tur boo xamante ne mujjanteel ba alif la boobu la ñuy wax maqsuur ngeen bàyyi ci xel loolu mooy différence entre manquus ak maqsuur manquus bépp ismu mooy bépp tur waaw damaa jum sànq ma ne bépp fi'lu nekkul fi'lu bépp ismu boo xamante ne mujjanteel ba yaay la boobu la ñuy wax manquus bépp ismu mooy tur boo xamante ne mujjanteel ba alif la boobu la ñuy wax maqsuur ngeen xamee ko noonu kon boo xoolee exemple yi yëpp ay tur la te boo gisee mujjanteel ba fii dane jaani gis nga jaani am na ab yaay bu fa nekk kasara bu ñëwee da xamal ne am na yaay moo nekk ci kanamam moo tax mu ne jaani qaadi munaadi baaghi yi yëpp ay fa'il lañ te fa'il dafa waroon wax fii normalement fa'il marfuun lañ jàng si leçon yi ginnaaw yi fa'il dafa war a rafa mais fii dane jaani qaadi munaadi baaghi te normalement daa waroon wax jaaniyu mu nekk fa'il marfuun jaaniyu mu nekk fa'il marfuun qaadiyu mu nekk fa'il marfuun munaadiyu mu nekk fa'il marfuun baaghiyu mu nekk fa'il marfuun noonu la waroon nekk mais kasra bi la indi mu ne jaani qaadi munaadi baaghi lii bu ngeen xoolee lii neex naa comprendre parce que jàng nañ si ginnaaw lu tax mu ne waxul jaaniyu parce que day diis lool nga ne farral jaaniyu loolu day diis comprendre que loolu day diis loolu day diis lool nga ne farral jaaniyu nga ne farral jaani mooy gën a oyof kane nga wax ne farral jaaniyu fii tamit nga ne adalal qaadi mooy gën a yomb nga ne adalal qaadiyu loolu day diis lool fii mu ne la naadal munaadi mooy gën a yomb wax ak boo ne naadal munaadiyu loolu tamit day diis fii yandamul baaghi mooy gën a yomb ak wax yandamul baaghiyu loolu day diis kon léegi boo ko iraab da nga naan farra fi'lul maadi jàng nañ ko waaw farra fi'lul maadi mabni alal fati farra fi'lul maadi mabni alal fati farra fi'lul maadi mabni alal fati waaw aljaani mooy nekk fa'il marfuun mais rafawul ana rafa bi nga ne fa'il marfuun waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay ngay wax mana'a min zuhuriha as-siqalu lii mooy iraab bi ba répété waat ko farra fi'lul maadi mabni ala al-fathi aljaani fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu lii mooy iraab bi fii tamit noonu la boo bindee benn iraab bi rek yii yëpp seen iraab même la fii tamit mu ne la adalal qaadi adala fi'lul maadi mabni ala al-fathi adala fi'lul maadi mabni ala al-fathi al-qaadi fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu lii mooy iraab bi ma répété waat ko adala fi'lul maadi mabni ala al-fathi adala fi'lul maadi mabni ala al-fathi al-qaadi fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu gis nga boo xoolee jaani ak qaadi seen iraab benn la waaw boo bindee benn bi rek
ñi yëpp noonu la fii tamit mu ne la naadal munaadi naada munaadi gis nga naada fi'lul maadi mabni ala al-fathi waaye mabni ala al-fathi muqaddaratun ala al-alif jàng nañ ko ci ginnaaw mabni ala al-fathi fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur loolu jàng nañ ko ci suñu leçon yi passé moo tax nag dañ koy répété waat parce que des fois ay scène bi dina am ñoo xamante ay nouveau abonné lañ ñooñu jànguñu leçon yi passé wala fekk regardé wuñu leçon yi passé seetaanuñu ko waaw kon moo tax ñuy jël suñu temps di ko répété chaque jour pour ñu bees képp ku bees koo xamante ne ku yaa ngi doog a ñëw nga mun a dabe waaw ñu ngi lay ñaan tamit nga dem seetaani yeneen vidéo yi waaw nga koy seetaan bu baax gis nga mu ne la naada al munaadi boo ko iraab da nga naan naada fi'lul maadi mabni ala al fathi mais fata bi feeñul naada yaay bi gis nga dafa waroon naadaaya mais day diis moo tax mu ne naada fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur munaadi mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu munaadi fa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu fii tamit noonu la yandamul baaghi wala nga ne yandamu al baaghi boo ko iraab da nga naan yandamu fi'lul mudaari marfu'un yandamu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi يندم فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره الباغي موينك فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل الباغي فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل kon fii mooy nekkoon ismu manquus bu nekk fa'il mooy bi bu nekk fa'il mu rafa bu fekkente ne fa'il la ci rafa foofu dammatun muqaddaratun ala al yaay ngay wax mana'a min zuhuriha as-siqalu gis nga dammatun muqaddaratun ala al yaay damma bi dañ kaa taqdir ci yaay bi moo tax nga naan dammatun muqaddaratun ala al yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu léegi fii nag bu fekkente ne fii mahalli nasb bi mooy bu fekkee maf'ulun la xam nga fii ismu manquus bi fa'il la nga ne dammatun muqaddaratun ala al yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu mais fii nag ismu manquus bi maf'ulun lay nekk ngeen bàyyi ci xel kon bu nekkee maf'ulun fii ngeen bàyyi ci xel fii fatha bi day feeñ fathatun zahiratun fi aaxir yi ngay wax fatha bi day feeñ parce que fatha moom oyof na par exemple fii mu ne la habastul jaaniya la war a nekk fii xam naa dangaa juum mais fii dangaa war a mas no boo gisee gis nga naxtaramul qaadiya gis nga qaadiya sami'tul munaadiya yakrahu naasul baaxiya waaw jaaniya bi tamit jaaniya la jaaniya daka war a maas ci kaw mu nekk maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxiri boo xoolee fii maf'ulun na kon bu nekkee maf'ul ismu manquus mooy boo xamante ne bépp tur boo xamante ne mu jëntal bay yaay la comme jaani qaadi munaadi baaxi loolu ismu manquus lañ koy wax bu fekkante ne ismu manquus bi rafa la day nekk dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha as-siqalu mais ismu manquus bi bu nekkee maf'ulun bihi foofu wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxiri foofu fatha bi day feeñ kon foofu fatha bi kenn du ko taqdir puisque fatha moom oyof na waaw fatha oyof na soo nee xasabtul jaaniya loolu oyof na mun nga kaa wax
naxtarimu alqaadiya sami'tu almunaadiya yakrahu nnaasu albaaqiya loolu oyof na loolu mun nga kaa wax mais nga ne fii farral jaaniyu adadal qaadiyu naadal munaadiyu nandamul baaqiyu loolu dafa diis yii dafa diis moo tax mu ne farral jaani adadal qaadi naadal munaadi yandamul baaqi mu nekk faa'il marfuun wala alamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala yaay mana min zuhuriha as-siqalu mais fii dafa fata bi dafa oyof fata oyof na maasu fata oyof na moo tax mu indi ko si yaay bi mu nasb léegi boo ko iraab da nga naan xabastu l jaaniya xabastu jàng nañ iraab xabastu comme zahabtu darabtu sharibtu akiltu akaltu jàng nañ ko mais lu ma doon wax chaque jour rek dañ koy répété parce que fii ñu bëri dañ fi def erreur buñ leen waxee exemple lan mooy iraab xabastu dañ naan fiil ak faayil rek ñu pare si waaw fiil ak faayil la kay mais nag dafa am yoon noo ko iraabe yoon bi dañ koy bàyyi fii dañuy tayal ñu ne xabastu xamuñu iraab vrai iraab bi dañ naan xabastu fiil ak faayil waa dëgg la kay xabastu fiil ak faayil la mais dafa am yoon waaw buñ la waxee fii fan la nga ñëw si benn dëkk nga ne fii Dakar la wala fii Touba la wala fii Tiwaawan la waaw mais am na yoon dëkk boo gis am na yoon am na fooy jaar bu dugg waaw kër boo gis tamit am na buntu kër am na fooy jaar bu dugg foofu voilà kon boo nee xabastu fiil ak faayil loolu nga yem foofu rek loolu day fekk yow xamoo yoon bi léegi iraab bi nag mooy xabasa fiilul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhra istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala al fathi fi mahalli rafi ma baamtuwaat ko xabastu sharibtu akaltu nimtu darabtu yooyu yëpp seen iraab benn la xabasa fi'lul maadi ngay wax mabni ala alfathi muqaddaratun ala axirihi lu tax mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala aldammi fi mahalli rafi ma baamtuwaat ko حبس فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي أربع متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع xam nga lu tax mu ne xabastu parce que day bañ boo ne xabasatu loolu dañ koy tere si langue arabe mooy ñeent xaraka yu tegloo te sukun ñamul te boo nee xabasatu day mel ni tuu bi ak xabasa bi tuu bi day mel ni benn kalima mooy karaahatu tawaali arbaa mutaharrikaatin fii ma huwa ka kalimatu waahid dañoo bañ ñeent maas xaraka ñu tegloo te amul sukun loolu lañ kaa tere moo tax nga ne xabastu nga sukun ko waaw loolu mooy iraab bi léegi boo paree nga ne watta faa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi bu ne tu watta faa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi bu ne habasta watta faa'il mabni alal fati fi mahalli rafi bu ne habasti bu fekkee jigéen ngay wax da nga naan habasti akalti kon tii bi mooy faa'il marfuun faa'il mabni alal kasri fi mahalli rafi ngay wax tu watta faa'il mabni alal fati mabni alal dammi fi mahalli rafi bu nee xabasta watta faa'il mabni alal fati fi mahalli rafi bu nee xabasti watta faa'il mabni alal kasri fi mahalli rafi ngeen bàyyi ko noonu léegi gis nga fi jaaniya bi mooy maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxiri nga wax wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi fi tamit noonu la naxtaramul qaadiya boo ko iraab da nga naan naxtarimu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi léegi bu ñu la waxee kaay ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu alqaadiya mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi
lii moo i'raab naxtarimul qaadiya. gis nga fi ismu manquus bi fata bi day feeñ, fathatun zahiratun fi aaxirihi ngay wax, foofu fata bi kenn du ko taqdir parce que fata oyof na lool, moo tax mu ne qaadiya jaaniya. ma baamtuwaal ko naxtarimu fi'lul mudaari marfuun ngay wax, wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi. buñ la waxee ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. léegi alqaadiya, qaadiya mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi. ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne la sami'tu almunaadiya, sami'tu almunaadiya boo ko i'raab sami'tu habastu lépp benn la. gis nga sami'tu habastu lépp na nga naan fi'lul maadi mabni ala alfathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha istighalun mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala aldammi fi mahalli rafi. ma baamtuwaat ko sami'tu, sami'a fi'lul maadi mabni ala alfathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha istighalun mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala aldammi fi mahalli rafi. léegi munaadiya, munaadiya maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. munaadiya maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. ngeen bàyyi xel fii tamit mu ne yakrahu nnaasu l-baagiya. i'raab bi benn la. yakrahu fi'lul mudaari marfuun, yakrahu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. annaasu faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. léegi albaagiya maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. yakrahu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. annaasu faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. albaagiya maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi. kon boo xoolee fii ismu manquus bi mooy jaaniya, qaadiya, munaadiya, baagiya fii fathatun zaahiratun fi aaxirihi ngay wax fekkente ne nasb la. léegi fekkente ne jar xarfu jar moo ci dugg foofu danga koy taqdiraat, foofu taqdir la si li yaay wa alaamati jarri kasratun muqaddaratun ala yaay nga wax wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu. kon fekkente ne xarfu jar moo ci dugg wala mu nekk faa'il, foofu fekkee faa'il danga naan wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu. bu fekkente ne xarfu jar moo ci dugg danga naan wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala yaay mana'a min zuhuriha as-siqalu. léegi mu ne la fi nazartu ilal jaani, nazartu ilal jaani qumna ijlaalan lil qaadi, qumna ijlaalan lil qaadi. asghaytu ilal munaadi, asghaytu ilal munaadi. alal baaghi taduuru dawaa'iru, alal baaghi taduuru dawaa'iru. léegi boo ko iraab danga naan nazartu jàng na iraab bi, qumna asghaytu yëpp iraab bi jàng nañ ko mooy xasibtu, sami'tu, darabtu, sharibtu, akaltu. mooy nazartu, nazara fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha istighalun mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu waahidin watta faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. léegi ilal jaani ilaa xarfu jarrin. aljaani
مجرور بإلى وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء نوح وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل نظرت نظر فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع bu la neexee tamit nga ne nazartu fii lak faa'il kese nga bañ a jàng iraab yëpp loolu fekkee day gudd si yow waaw fekkee xam nga ko mun nga wax nazartu fii lak faa'il léegi bu ñu la waxee lan mooy iraab yoon bi nag autoroute bi nga ne nazara fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع léegi إلى الجاني إلى حرف جر nga wax إلى حرف جر الجاني مجرور بإلى وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل نون nga wax في tamit noonu la قمنا إجلالا للقاضي gis nga قمنا إجلالا للقاضي boo tamit noonu la قمنا فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال المحل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والناء فاعل مبني على السكون في محل رفع والناء فاعل مبني على السكون في محل رفع gis nga قمنا إجلالا mooy nekk مفعول به waaye مفعول لأجله lay nekk mooy nekk مفعول لأجله yooyu yëpp nañ si ñëw مفعول لأجله ay xaal ay tamyiz yooyu yëpp insha Allah tawkiid yooyu yëpp insha Allah rabbi nañ si ñëw mais ijlaalul maf'ulun la waaw mais maf'ulun li ajlihi la maf'ulun li ajlihi léegi lil qaadi laam xarfu jarrin la al qaadi jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala al yaay منع من ظهورها الثقل ما بامتوات قمنا فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والناء فاعل مبني على السكون في محل رفع إجلالا mooy nekk مفعول به waaye مفعول لأجله ngay wax مفعول لأجله للقاضي لام حرف جر للقاضي جار مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل في tamit noonu la mu ne la أصغيت إلى المنادي أصغيت إلى المنادي أصغيت أصغى فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع léegi إلى المنادي إلى حرف جر المنادي جار مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل ngeen bàyyi si xel waaw ngeen aimé vidéo bi gis ngeen de jël nañ suñu sang di jël di ko def iraab par ndànk-ndànk pour ngeen comprendre ko kon tamit pour ngeen dooleel ñu tamit loolu tamit dinañu dooleel lool ngeen abonné wu ngeen partage vidéo yi ngeen aimé vidéo yi bu baax a baax loolu tamit dinañu dooleel bu baax a baax gis nga léegi fii mu ne la alal baaqi تدور الدوائر gis nga ala حرف جر la على الباغي على حرف جر الباغي جار مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء ngay wax منع من ظهورها الثقل على حرف جر الباغي جار مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل léegi تدور mooy nekk في المضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره الدوائر mooy nekk فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره kon xam naa tey fii la ñuy yem wala ñu yokk leen si qaa'id bi am na solo lool léegi ñu yokk si qaa'id bi ngeen jàng qaa'id bi boo leen ko këeroo rek di ngeen xam lan mooy manquus lan mooy i'raabam fii dane al manquus huwa kullu ismin mu'rabun aaxiruhu yaa'un laazimatun maksuurun maa qablaha mu ne ismu manquus mooy bépp tur boo xamante ni dañ koy i'raab te mujjantal mu nekk yaay laazim mooy yaay boo xamante ni moom dafa dëkk waaw du fa jóge mukk boobu maksurun te yaay bi nekk laazim maksurun boobu maa qablaha boobu la ñuy wax ismu manquus léegi ismu manquus mu ne la tuqaddaru dammatun wa kasratun ala axirihi manquus fi xaalati rafi wal jarri moom lu ñu doon jàng léegi fekkente ne damm la wala kasra
foofu dañ koy wax dammatun muqaddaratun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay maanaam min zuhuri as-siqal wala mu nekk jaar majruur dugg si nga da nga naan wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun alal yaay maanaam min zuhuri as-siqal moo tax mu ne la amma nasb nag bu fekkee nasb la fa yakunu bi fathin zahiratin ala axiri bu fekkente ne fata la nag foofu nasb la maf'ulun la foofu da nga naan wa alaamati nasbi comme fii gis nga fii da nga naan wa alaamati nasbi comme naxtarim wala xasibatul jaaniya wala naxtarimul qaadiya da nga naan naxtarim fi'l mudaari marfuun al qaadiya faa'il baa ngi foofu naxnu la al qaadiya da nga naan maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi kon xam naa tey fii leen yemale suñu leçon bi hada wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ila liqa